ne dañu ànd ak man ak bëgg ma toogaat ci bopp réew mi wane ko ci anam yu bare ci région yu bëri ci réew mi yëpp ci diaspora bi wane ko ci coalition bi muy coalition Benno Bokk Yaakaar ma santaat leen gërëm leen wane ko ci parti bi ma taxawal muy Alliance pour la République bëri na ñoo xam ne sax ay kilifa diine lañu ay citoyens tout simplement jàpp nañu ne fi réew mi toll président war na mën a taxawat surtout que am na ci yoon may na ko muy constitution bi tax lu leer la 2016 biñ ko defee 2016 bañ ko defee conseil constitutionnel ci boppam moo joxe woon ndigal ngir ñu dindi disposition transitoire bi ma ci defoon ngir ñu mënoon compter mandat bu njëkk bi loolu nag donte am naa droit bi donte itam ñu bare seen sago moo doon tey ma taxawaat dama jàpp ne man sama wareef ci Sénégal defar ko la du lu ko yàq du ma mos a bokk mukk su luy delloo Sénégal ginnaaw sama wareef mooy gis lii ma tàmbali fekk ko fi yóbbu ko fu ëpp fi ma ko fekk loolu ñu teg ci leneen loolu mooy li may neex loolu mooy li nga xam ne moo ma tax a jóg kon réew mi suñu coalition war nañu am bu ñu ànd nekk benn teg équipe yoo xam ne ci dinaa leen jàppale itam ni ma leen war a jàppale ci waxtaan ak waa réew mi ngir ñu moytu li nga xam ne dana tax Sénégal saaraan ëllëg dugg ci guuta goo xam ne du gën ci njaboot gi du gën ci askan wi kon sant naa ñooñu gërëm naa leen waaye nee naa nag élection yi di ñëw bind naa ko ci livre bi ñu tuddee le Sénégal au cœur Sénégal sama biir xol boo leen ko gisee di ngeen wax xam ni ne woon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que awma ci droit mais loolu sama décision bopp la te loolu laa jël tey moom laay baamtuwaat donte nag gis ngeen ay groupement ay nit war nañu Sénégal dem bitim réew yàq deru Sénégal yàq deru président de la République dafa bëgg a def ñetteeli mandat dafa bëgg a def lii dafa bëgg a def laa loolu kon war na mën a dakk ndax président ci boppam jàpp na ne li mu bind 2018 dëgëralaat ko tey loolu taxul maanaam coow yooyu taxul waaye ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew nit ki booy wut tam danga ci boole ngor parce que loolu dafa am solo li ci des mooy ñu continuer suñu taxawaay ci réew mi continuer waxtaan ak ndaw ñi parce que avenir u Sénégal ci ndaw ñi la nekk suñu bëggee seen njàng baax suñu bëggee ñu am liggéey am jàppale waruñu taal école yi waruñu taal université yi waruñu yàq li ñu fi liggéey suñu fi defee ay train def fi ay BRT loo xam ne Afrique yëpp ci bëgg loolu askan bi moo tax ñu def ko du pour président Macky Sall wala keneen wala gouvernement bi kon war nañu sàmm loolu ñu leen defar parce que alalu réew mi moo ko tabax te dañ ko leb kon loolu dañ ko war a sàmm suñu bëggee ëllëgu gune yi nekk ëllëg bu gën ci loolu laay woo mbokk Sénégal yëpp di leen sant di leen gërëm di leen wax nag bañ a nekk candidat terewul ma taxaw nag taxawaayu président de la République boo xam ne lépp lu mu laaj ci wàllu responsabilité danaa ko doxal ba mu mot sëkk fii ba bés bi terme bi di jeex muy bu ci yàlla àndee ñaari fan ci weeru avril 2024 dina fekk ñu def élection yal na nekk élection bu sedd guy bu leer naññ ni ko Sénégal di defee su ko defee Sénégal continuer doxam ci jàmm ak salaam maa ngi bàllu ñëpp ak di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam